أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ala kulli haal ñu fas yéene dellu si tey indi leen ak darsu salisa asara mooy suñu 13e leçon wala suñu fukk ak ñetteelu leçon si téere bii di lugatul arabiya li ghayril naatiqiina biha ñu fas yéene ñëw nag si ak darsu salisa asara tey nag lum ñuy jàngal mooy mufradu al jam'u moom la ñuy jàngal mufradu mooy kenn loo xamante ne benn la moom la ñuy wax al mufrad jam'u moom mooy mbooloo moom la ñuy wax pluriel kon lum ñuy jàngal mooy singulier ak pluriel ala kulli haal tamit bu fekkente ne mufrad am na jam'u am na dinañu wax lan mooy al ghaib damirul ghaib dinañu wax tamit lan mooy al muxaatib ak al mutakallim am na damir bu ñuy wax ad damirul ghaib am na damir bu ñuy wax ad damirul muxaatab am na damir bu ñuy wax al mutakallim al damirul ghaib mooy bu fekkente ne ku ngay waxal dafa nëbbu mooy nekku fi waaw nga xamante ne nekku fi dafa nëbbu bu fekkente ne ku góor la am na noo koy waxee bu fekkente ne ku jigéen la am na noo koy waxee bu fekkee tamit mbooloowu jigéen la am na noo koy waxee bu fekkee tamit mbooloowu góor la am na noo koy waxee moom mooy damirul ghaib mooy ku ngay waxal fekk nekku fi waaw bi maanaa nekku fi nga koy wax soit mu nekk kenn ku góor wala kenn ku jigéen wala mu nekk mbooloowu góor boo xamante ne nekkuñu fi nga leen di wax nga leen di tudd nga leen di wax wala mu nekk mbooloo boo xamante ne ay jigéen la nga bëgg a wax ak ñoom nga leen di wax nga leen di tudd nan nga koy waxee lan damir bi nan nga koy waxee loolu la ñuy wax ak damirul ghaib damirul muxaatab tamit am na mooy damirul muxaatab nag mooy koy waxal koo xamante ne face à face yaa ngi koy gis koy waxal kooku tamit mun naa nekk al muzakkar mooy ku góor kenn ku góor ku ngay waxal wala mbooloo boo xamante ne ay góor lañ mooy ay góor yu bari foofu tamit dina la wax nan nga koy waxee wala mu nekk kenn koo xamante ne damir mu nekk damirul muannas mooy kenn ku jigéen bu ngay waxal booy wax kenn ku jigéen am na noo koy waxee bu fekkee tamit mbooloo jigéen lañ ngay wax ak ñoom am na nooy wax ak ñoom am na damir bu ngay utiliser moom la ñuy wax damirul muxaatab mooy koy wax ak face à face al ghaib mooy koo xamante ne nekku fi nga koy tudd ngay wax si moom la ñuy wax damirul ghaib damir muxaatab mooy koo jàkkaarloo face à face ngay wax ak moom soit mu nekk benn ku góor wala mbooloo góor ngay wax ak ñoom wala mu nekk kenn ku jigéen wala mu nekk mbooloo boo xamante ay jigéen lañ ngay wax ak ñoom moom la ñuy wax ad damirul muxaatab ñetteel bi mooy ad damirul al mutakallim nag mooy kuy wax man mii di wax waaw man mii fekkente ne man maay wax dama naan ana man waaw bu fekkee kenn la da nga naan ana kenn bu fekkente ne jigéen la da naan ana bu fekkente ne góor la da nga naan ana mooy man léegi nag bu fekkente ne tamit mbooloo la da nga naan naxnu soit mu nekk mbooloo góor wala mbooloo jigéen dañ naan naxnu rek ngay wax bu fekkee pluriel la da nga naan naxnu bu fekkee kenn la soit mu nekk kenn ku góor wala kenn ku jigéen da nga naan ana mooy mufrad mooy singulier bi da nga naan ana bu fekkente ne mbooloo la pluriel la nga bëgg wax ñun da nga naan naxnu soit mu nekk mbooloo jigéen wala mu nekk mbooloo góor loolu la ñu bëgg a jàngal fii si darsu salis asar incha allah rabbi léegi dañu commencé si damirul ghaib mooy koo xamante ne nekku fi ngay wax ak moom ngay wax si moom koo xamante ne nekku fi ngay wax si moom ngay wax ay mbiram kooku nan ngay wax ak moom bu fekkente ne kenn ku góor la wala mu nekk kenn ku jigéen wala mu nekk mbooloo góor wala mbooloo jigéen léegi ñu commencé si damirul ghaib damirul ghaib nag dina nekk al muzakkar mooy kenn ku góor wala al muannas wala benn jigéen léegi bu fekkente ne al muzakkar la mooy
kenn ku góor ngay waxal koo xamante nekku fi ngay wax ay mbiram da nga naan xaamidun yazhabu. gis nga xaamid mooy ku ñu wax xaamid gis nga nekku fi nga ne ko yazhabu moom mu ngi dem xaamid mu ngi dem xaamid mu ngi dem gis nga xaamid yazhabu am ku ñëw rek di la laaj mu ne la ana xaamid nga ne ko xaamid yazhabu xaamid kay dem na mu ngi dem gis nga nekku fi mu ngi dem école wala mu ngi dem tukki nga ne xaamid yazhabu xaamid nekku fi gis nga yaa yazhabu boo xoolee damir bi gis nga yaa la wax jubriya kon foo xoolee jubriya rek c'est fi'lul mudaari xamal ne damirul mughaib al muzakkar la. léegi nag bu fekkee ku jigéen la da nga naan aminatu gis nga tazhabu ngay wax tazhabu boo xoolee fi'lul mudaari bi da nga ne tazhabu taa bi fekkente ne ku jigéen la te nekku fi da nga naan aminatu ku ñu wax aminata tazhabu moom mu ngi dem nekku fi gis nga tazhabu ngay wax. kon boo xoolee tazhabu am na fa'il bi mu ngi si biir hiya la gis nga tazhabu hiya kon hiya bi lañ effacé mooy tazhabu hiya. fii tamit yazhabu huwa gis nga yazhabu huwa gis nga damir bi mu ngi si biir huwa la huwa bi mooy damir moom moo dellu si xaamid fii hiya damir bi moom mooy dellu si aminatu bu fekkente ne mu annas la. léegi nag bu fekkente ne mbooloo góor la wala mu nekk mbooloo boo xamante ay jigéen lañ fekkente ne mbooloo góor la da nga naan xaamidun wa aliyun wa hisaam yazhabuuna gis nga yazhabuuna mooy dem nañ mooy xaamid ku ñu wax xaamid wa aliyun ak ku ñuy wax aliyun wa hisaamun ak ku ñuy wax hisaam ñoom ñëpp yazhabuuna dem nañ gis nga yazhabuuna ñu ngi dem gis nga yazhabuuna ngay wax yazhabuuna gis nga. léegi nag bu fekkente ne mbooloo jigéen la da nga naan aminatun wa maryam wa zaynabu yazhabna noonu ngay wax yazhabna bul wax yazhabuuna boo ne yazhabuuna rek dañuy xam ne mbooloo góor la mais boo ne yazhabna dañuy xam ne mbooloo jigéen la. kon bu fekkee mbooloo boo xamante jigéen la te ñoo xamante nekkuñu fi ngay wax ci ñoom da nga naan aminatun wa zaynabu wa maryam yazhabna ngay wax gis nga yazhabna ñu ngi dem. fekkente ne mbooloo góor la da nga naan xaamidun wa aliyun wa hisaam yazhabuuna kon mbooloo góor yazhabuuna ngay wax. fekkee mbooloo jigéen la nga ne yazhabna. fekkente ne kenn ku góor la da nga naan yazhabu. bu fekkente ne kenn ku jigéen la da nga naan tazhabu mooy damirul ghaib. léegi nag ñu ñëw si damirul al muxaatab mooy koo jàkkaarloo di wax ak moom. fekkente ne ku góor la mooy al muzakkar ngay wax ak moom da nga naan anta mooy yow mi mooy wax ak tazhabu yaa ngi dem anta gis nga tazhabu yaa ngi dem da nga naan anta yow tazhabu yaa ngi dem gis nga tazhabu ngay wax. bu fekkente ne ku jigéen la da nga naan anti tazhabiina anti yow mi ku jigéen ki tazhabiina yaa ngi dem gis nga tazhabiina. boo xoolee ku góor da nga naan tazhabu booy wax ak kenn ku góor da nga naan ko tazhabu yaa ngi dem anta tazhabu bu la neexee nga effacé anta bi boo nee tazhabu rek dinañ xam ne moom ngay waxal nga ne ko tazhabu yaa ngi dem. bu fekkente ni jigéen la nag da nga naan anti tazhabiina fii tamit bu la neexee nga effacé damir bii di anti nga ne tazhabiina mooy yaa ngi dem yow mi jigéen may wax ak bu fekkente ne ku jigéen ngay waxal da nga naan tazhabiina yow yaa ngi dem. léegi bu fekkente ku ngay wax ak mbooloo góor la da nga naan antum tazhabuuna gis nga yéen a ngi dem antum yéen ñii may wax ak mbooloo góor bi may wax ak tazhabuuna yéen a ngi dem. léegi nag bu fekkente ne mbooloo jigéen ngay waxal da nga naan antunna mooy yéen ñi may wax ak yéen ñi jigéen ñi tazhabna yéen a ngi dem gis nga antunna tazhabna boo xoolee nekkul benn. fekkente ne mbooloo góor la da nga naan antum tazhabuuna. bu fekkente ne mbooloo jigéen la nga ne antunna tazhabna xam nga bàyyi si xel gis nga tazhabna ak yazhabna benn la tazhabuuna ak yazhabuuna benn la mais li différence bi mooy bu fekkente ne mbooloo bu ngay wax ak mbooloo góor boo xamante nekkuñu fi foofu da nga naan yazhabna yaay nga indi da nga naan yazhabuuna. bu fekkente ne tamit mbooloo góor boo xamante ni ñoom ngay wax ak yaa ngi wax ak ñoom yaa ngi jàkkaarloo ñoom foofu da ngay indi taabit da nga naan tazhabuuna. bu fekkente ne mbooloo jigéen boo xamante ne nekkuñu fi da nga naan yazhabna mooy Aminata wa Maryama wa Zaynab yazhabna foofu da ngay jubur yaa ngay def fi'lul mudaari bi da nga naan yazhabna. bu
fekkente ne mbooloo jigéen boo xamante ne yaa ngi wax ak ñoom kon yaa bi moom nga indiwaat si kaw nga ne tazhabna antunna tazhabna ngeen bàyyi si xel. léegi nag al mutakallim mooy damir mutakallim mooy kuy wax nag mun naa nekk al muzakkar wala mu nekk al muannas. bu fekkente ne kenn ku góor la wala kenn ku jigéen foofu moom da nga naan ana azhabu mooy man maa ngi dem. ku góor mun naa wax loolu ku jigéen mun naa wax loolu ana azhabu. ku góor mun naa wax ana azhabu mooy man maa ngi dem. ku jigéen tamit mun naa wax ana azhabu man maa ngi dem. wala bu fekkente ne nag mbooloo ngeen mooy jamu pluriel. bu fekkente ne mbooloo góor lañ mun nañoo wax nahnu nazhabu mooy ñun ñu ngi dem. bu fekkente tamit mbooloo jigéen lañ ba tey ñoom tamit mun nañoo wax nahnu nazhabu kon ñoom ñoo bokk fii si ad-damir mutakallim. kenn ku jigéen mun naa wax ana azhabu kenn ku góor mun naa wax ana azhabu. mbooloo góor mun nañoo wax nahnu nazhabu mooy ñun ñu ngi dem. mbooloo jigéen tamit mun nañoo wax nahnu nazhabu mooy ñun ñu ngi dem lépp benn la. kon lii lañ la indiloon tey haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.